rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéenekaay yi. dal leen ak jàmm yéenekaay yu bari xëyandoo tey wàllu koom Walf Quotidien desandeek ñun ak nganuk FMI yéenekaay bi ne gën nañu daanaka diigal Macky Sall ak nguuram ci kopparu réew mi gannaaw bu ñu sukkandikoo ci ndaw FMI mi fàttali ne diggante 2019 jàpp 2024 lii di borob Sénégal am na luñ ci jot a nëbb askanu Sénégal boo ko xayma toll na ci juróom-ñaari milliards ci kopparu dollar yéenekaay bi ne FMI nag gën nañu gàkkal derub Macky Sall ci jamono ji mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien yéenekaay bi di fo ne FMI taxawaayam ci li ni mel ñu bari ci ay borom xam-xam ñu ngi koy waxtaane gannaaw bor gu ñu ne jege na 4000 milliards te nguurug Macky Sall jot ko nëbb askan wi Guy Marius Sagna ne am na loo xamante ne FMI war na koo leeral cëram ak responsabilité FMI ci li ni mel fan la nekkoon di xaar di xool ba bor gi ni mel Sénégal mun ko am mun ko nëbb askan wi te ba fii FMI mosu cee addu doon lu jaaxal lool Guy Marius Sagna Magaye Gueye économiste wax na ci ne tey ji nag FMI na jël responsabilité am yéen kabi di l'info moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk yéen kabi di las ne am keneen ko am jaaxle lool ci ne FMI waxee na mu doxale di ndongo Samba Sylla économiste la joxoñ na baaraamu tuuma FMI càggante goo xamante ne moom la FMI def ci kopparu Sénégal ba ab bor gu toll noonu Sénégal mun ko amee ba doomu Sénégal yëguñ ci dara ana fu mu ne woon moom FMI yéen kabi di 24 heures nag fa la desandi dikkat na ci bor goo xamante ne toll na ci juróom-ñaari milliards xaalisu dollar ci diggante 2019 2024 nguurug Macky Sall ga woon jotoon ko laq askan wi nëbbu leen ko Guy Marius Sagna wax na ci waa FRAPP wax nañ ci koppar gu toll noonu saytu ko jot na bokk na ci FMI nag lañ moo ci waroon a doon cëram ak loxoom ak liggéeyam càggante gu mag a mag moom lañ ci gis yéen kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk Guy Marius Sagna député xamle ne tey nguurug Macky Sall ga woon dañoo wor askan wi haute trahison lañ leen war a toppee ndax lañ leen dénkoon ci alalu réew mi dañ ko faf luubal te ba fii amul lenn loo xamante ne mun nañ ko indi ci leeral yéen kabi di Sud Quotidien xëy di ñu leeralal ndaje gu yaatu gi dox ci diggante ndaw FMI ak nguurug Sénégal yéen kabi ne FMI nag ubbi na ay buntoom ci waxtaan Mor Gassama di économiste jàpp ne ci lu yàggatul jubbo déggoo dina dox ci diggante nguurug Sénégal ak FMI jëm ci jàppale gi nga xamante ne moom la FMI nar a jàppale Sénégal ci programme gu yaatu jëm ci wàllu koom yéen kabi di sursaane lu jëm ci wàllu politique FDR mi boot opposition bi jot nañoo jébaane nguurug Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ci kilifa diine yi gannaaw Touba ña nga woon ca Medina Baye ak Léona Niassène kaddu ga doon benn bu ñu sukkandikoo ci Samba Sy mi yor kaddug FDR jàpp ne réew mi metti na lool defoo ko natt weesu na réew mi taxaw na tàggatémbe na ndaw ñi jaaxle nañu koom-koom gi demeewu ni te ba fii nguurug Bassirou Diomaye Faye mun a gu ñëw saafara soxlay askan wi bu ñu sukkandikoo ci waa FDR yéen kaabi di sursa di ñu dégtal li xew ci coowal détournement wàllub engrais promoteur bi di Aziz Ndiaye ak rakkam di Massata Ndiaye yéen cabinet ëllëg ci alxames ji lañ leen wóolu lu tax ñu wóolu leen mooy déglu leen ci coowal ñetti milliards ak lu toftal jëmoon ci bateau engrais gi fi jotoon a teer mu ngi ci yéen cabinet di source a yéen cabinet di Le Quotidien di gàtt ak ñun ca la ñu nar a joyantiwaat ci loi d'amnistie kii di Amadou Ba député Pastef mi gàlloo li ni mel ma ngay leeral coppite yañ cey séentu ak li tax ñu bëgg a joyanti li ni mel fexe ba yoon mun a def liggéeyam ci anam yi gën mu ngi ci yéen cabinet di Le Quotidien yéen cabinet di Le Témoin ne démb la ñu matal at daanaka ci boppu réew mi buñ leen fale ba léegi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko yéene cabinet ndax rupture gañu digoon askan wi fuñ ci toll yéene cabinet def nañ ci ay jéego réforme économique bokk na ci tamit ci wàllu justice ba ci souveraineté nationale fexe ba Sénégal moom boppam ci lu bëree bëri xeex immigration clandestine te ba léegi ndaw ñaa ngi jël gàlluloo coy yéene cabinet di Le Témoin gis ne xëy na atum 2025 daañu am tàkk bu wér ci rupture gañu digoon askanu Sénégal yéene cabinet Modou Niang doonatul PCA bu Soleil jot na fa tekki ndombol tànkam ne wér gu yaramam moo ko mayatul mu jiite googu lépp kilifteef doonoon PCA bu Le Soleil national yéene cabinet L'Évidence ne Sénégal a ngay jëm ca Osaka 2025 njiital ASEPEC jot na ci indi ay leeral jàpp ne matuwaay yi war Sénégal jël nañ ko te itamit daanaka cër gu yaatoo yaatu moom la Sénégal am ci googu lépp ndaje yéene cabinet L'Évidence moo ñu ko yëggee yéene cabinet Enquête xëy amal enquête gu yaatu ci programme
PUDC jot na tàggatémbe liggéey ba taxu ko demee noonu yéen cabinet kawteef ndax am na fi ay chantier yoo xam dañoo faf tàggatémbe liggéey ba sottiwul ay entreprise yu fi jaare sax nax saay daanaka tas ak itamit ñu yóbbu ci kanamu yoon yéen cabinet bilan bu PUDC fu ñu ko doon séntu ak fu mu yegg si tey daanaka doon du jaaxal ñu bare bari ba tax na nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ña ngay gëstu googule programme PUDC yéen cabinet di Libération mu ngi gëstu leneen cong goo xamante ne am na yàggut ci mbedd Wokam ay sambabo yu dogale borom cak-cak jël ci moom lu toll ci téeméeri million yéen cabinet am na ci kenn ca gang ba jot nañ koo teg loxo Souleymane Ba lay wuyoo waaye nag ca ñu jot a teg loxo am na ci koo xamante ne daanaka waajuram ak yaayam dañ ko caa mujjee teg loxo ndax jot nañ ko yebal ay millions yi millions jaarale ko ci ab càq-càq yéen cabinet ba tax na ñaari waajur yooyu le teg nañ leen loxo war leen a gëstu ci enquête yéen cabinet di Libération ne bu weesoo Wokam kawtef geneen am ca hôtel Manguier ba ne ca Guéréw ay sambabo yu nga naayu ba dëgër ñoo fa juux ci hôtel ba fitnaal ña fa ne jot nañ fa roñ lu toll ci juróom-ñaari millions yéen cabinet ndam la Sénégal am démb ci kanamu Togo ca Diamniadio ci googule stade jëm ci éliminatoire mondial 2026 dañoo noggatu Togo daan leen ñaari bal ci dara yéen cabinet xel yi dikkaat nañu yaakaar dundalaat nañ ko ci équipe nationale gannaaw jéego bi nga xamante ne Sadio Mané ak ñoñam def nañ ko démb ñoo fàttali ne ñoo jël ñaareelu place bi gannaaw RDC laaj bi samp mooy fileeg ñu jeexal éliminatoire yi ndax Sénégal mun naa jiitu ci googule poule mu ngi ci yéen cabinet di Walf Quotidien dañ ci dikkaat incha allah na mu gën a yaatoo mbokk yi lu nuyoo tàggu Serigne Cheikh Ndiaye nag Serigne lasraar bu yàlla baaxal la yàlla may na ko lool ci wàllu seet bu leen yàlla boolee ba mu seetal la incha allah ba ngeen jëflante doo ko réccu te nit kat faaw nga liggéey ak moom il faut nga seet ay mbiram te moom nag seet yàlla may na ko ci lool waaye wàllu boole tamit yàlla may na ko ci ñu koy wax noob képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg Serigne bi nag fawul folowut bu fekkee jokkoo ngeen dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp waaye kaaraange tamit yàlla may na ko ci lool ndax nit nag dafa war a aar boppam ndomba bii ngeen di gis baax na lool képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko di nga xam ne ndombo gi baax na lool wàllu càngat tamit yàlla may na ko ci am na saafara boo xam ne bu leen yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko di nga gis yokkute ci yow waaye tamit wàllu këyit yàlla may na ko ci lool rawatina ñi bëgg a tukki muy wàllu passeport yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye waaye feebar yi sonal askan wi tamit yàlla may na ko ci xam-xam bokk na ci hémorroïde ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi rawatina bi ñuy wax néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax néew kattan googe yàlla may na ko ci lool waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee muy 78 475 27 82 numéro yooyu yépp boo ko woowee moo xam WhatsApp la wala appel normal di nga ko jot muy Serigne Cheikh Ndiaye képp ku jokkoo ak moom yàlla na sa aajo faju